yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg di jot vidéo yi am solo yi ñuy def ci site bi da ngay abonné activé cloche notification bi soo defee vidéo bu mu dugal YouTube yëgal na dugal vidéo te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko ndax yonent bi nee na ki def lu baax ak kay tegtale ñooy bokk ak fay. doomam mu ànd ci ak xel mu dal ak nangu lool fas yéene def ndigalul borom kon loolu ba tey jullit ba ne war na ko jàng ci xisab sunu maam Ibrahim muy walanteeru ci sa bakkan diine jaral la walanteeru it ci sa njaboot. waaye bi ko suñu borom digalee rend gi it doom ji lan la ko wax yaa abati fa'al maa tu'mar kenn mënta melal taxawaay boobu nga xam ni ñaari wàll yépp taxawe nañ ko muy way jur wu nangoo topp ndigalul boromam ba bu ci rey doom waree mu rey ko waaye doom ju topp ndigalul way juróom jàppale ko ci ndigali yàlla yi ba bakkanam sax bu laajee joxe ko mu joxe ko. bind boobu bi itteewoon nañ ko lool ci jamono bii nu toll ndax dañoo àgg ci jamono boo xam ne alal ak doom ak jigéen ñoo fi yàlla yi ñëpp wëlbatiku di leen jaamu wala bokk ñu néew ci mucc. waaye Ibrahim danañ ci jànge ba tey ab bind ci tabe ak bind ci yërmande ak tabam moom Ibrahim ak cofeelam ci nit ñi yemutoon rek ci di leen woo ci yàlla waaye dafa boole yërëm leen ci mbugalum yàlla waaye ku ñëwit mu bopp fab alali boppam teral la teraanga joo xam ni loola képp mën naa tax nga am ci moom ak cofeel ba topp si ko. kon Ibrahim di tax suñu borom tànn ko def ko xarit borom xam ne dañuy wax ni joxe na aw yaramam ca bañ koy tàbbal ci safara joxe na alalam jeexal ko ci gan ñi naka noonu doomam mu nangu koo joxe ñu ci rendi ngir jëm yàlla. kon loolu mooy yamukaayu rafetal moo tax suñu borom def ko mu doon imaam ci nit ñi ñuy jaa'iluka linnaasi imaaman ngir nattu na ko nattu yépp mu mate ko. wattaxada allahu ibrahima xalilan xool na xolam gisu ci dara lu dul bëgg borom mu jàpp ko ab xarit digal it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu topp ko an ittabi millata ibrahima xanifan. Ibrahim kon boole na ñaari xeeti jaamu yàlla yi ndax jaamu yàlla bi ñuy wax ni dafa yaatu ndax dafa am jaamu gu ñuy tudde al ibadatu sha'iriyya te mooy julli ak woor ak zikar ak yu demee ni ñoom waaye dafa am beneen jaamu gu ñuy wax al ibada al taamuliya. al ibada taamuliya mooy jaamu yàlla ak jëflante te mooy la ci jëkk mooy asaka mooy nangoo génnee asaka ngir loolu ci nit ñi la jëm ak rafetal yi jëmaat ci nit ñi yépp. bu ñu xoolee sunu maam Ibrahim ñaari yooyu yépp danañ ko jàng ci moom mooy jaamu yàlla gi aju ci pas-pas sa diggante si borom waaye ak jaamu yàlla yépp gi aju sa diggante ak nit ñi. nim yërëme aw xeetam ba di leen tere ñuy jaamu ku dul yàlla noonu la leen yërëme am ci ñoom yéene akuk tab bay fab alalam it di leen ko jox ndax dañoo wax ne dawul lekk mukk ndare bu dafa wari gan ba gis ko bokk ak moom lekk. li tasaaroo nag ñu di ko gis ci wootekati diine léegi yi mooy taxaw ci ay mimbar di wax mbaa ngay def ay conférence di waaraate mbaa ngay bind ay téere moom mën nañ ko danañ wootee ci yàlla xeetu wootin wu ne waaye nag saabu ak faqir ñëwee ba sàkku ndimbal ci ñoom ci biir jataay yooyu léegi day mel ni seen adduna daal tukki mbégte mépp day daal di soppi ko doon mer jataay bépp daal di soppi ko loolu it kon jot na nag ñu jànge ci sunu maam Ibrahim ni woote wàllu tawhiid teewuta jëfandikoo jëflante yi nga xam ni mooy rafetal diggante nit ak morom ja. danañ jàng ci xisab sunu maam Ibrahim ni ndekete tawhiid ak wakiirlu ci suñu borom du dàqoonte ak fàggu ak liggéey di sàkku alali àdduna ndax bi muy gàddaayee Palestine di dem Misra
dañoo wax ni la ko sabab mooy xiif bu wàcc foofee bekkoor bu fa wàcc ba nit ñi amatuñ duñ dunde jur gi amatuñ duñ lekk moo sabab mu gàddaay ngir gëstu ji ab dund ak gëstu ab farukaay bu ak biram mën a leqali ko. jaamu xëram nag moom la Ibrahima déclaré woon guerre boobaak léegi mat na fanweeri xarnu ak juróom-ñaar ci boo koy nattale fanweeri xarnu ak juróom-ñaar junni at ak juróom-ñaar téeméer waaye mel na ni guerre boobu mu déclaré woon ba fii nu toll mi ngi déclaré wu ci jamono bu mu mën a doon di déclaré wu ci jaww ju mu mën a doon ba ci jamono bii nu toll muy année 2000 di jamonoy xam-xam di jamonoy leer ba fii nu toll rek jeexiti xëram mi ngi des ci xeli nit ñi moo xam nag yëg nañu ko ñoom ña koy def wala ñu ñàkk ko yëg. alxuraan mi ngi tudd ñaari illa yu taxoon jaamukati xëram yi di jaamu xëram ba ci jëkk mooy roy mel ni gumba gu topp ci ginnaaw dara rek. Ibrahim ba mu laajee ay nitam leen lu ngeen di jaam ñu ne ko ay xëram lañuy jaamu daf leen laaj ni leen ndax xëram yi danañ leen dégg bu ngeen leen woo mbaa bu ngeen sàkkoo ci ñoom jariñ danañ leen jariñ mbaa bu ngeen bëggee ñu fegal leen lor danañ leen mën a fegal lor mu mel ni dañ laa déedéet nag dañoo gis suñuy bàyyi rek ñu di ko def de waaye gisuñu yenn ci loolu yi nga wax na loolu yi ba fi nu toll mbooloo ngi dund ci ay xeet yu bokkul la ñuy dund lépp weesuwul nii lañ fekke suñuy bàyyi di ko ni defe ñu di ko ni defe waaye amuñ ci benn segg te nit war na jamono bu ne lu muy dugg mu segg ko ba xam la mu doon bu ko xamee mu dëppoo akum xelam mu segg ko ba xam la muy jàpp ba la muy jàpp mu teg ko fu leer fu bokkut ak ni damaa fekk rek samay wayjur ñu di ko def ma di ko def. waaw ay leb ñaareel bi taxoon ñuy jaamu xeram mu leeral leen ko ba tey mu jaar ci làmmiñu sunu maam Ibrahim innama taxattum min dunillahi awsaanan mawaddatan baynakum fil hayaati dunya mun leen yéen xeram yi ngeen jaamu jaamuwu leen ko sax ngir pas-pas bu ngeen ci am mbaa doy gum leen doy waaye dangeen ko def rek ngir ay formalité ci seen diggante ngir cofeel gi amoon seen diggante dara bañ ca yàqu formalité képp ngeen jublu waaye jubluwu leen ci dara. kon loolu boo fii nu toll nii bari na nit ñi yëngatu ci dara te la ñuy yëngatu amuñ ca pas-pas amuñ ca genn jàkkalu biir bu weesu ay formalité nit ñi ñuy dundal société bi ñuy dund lañ gis ñu di ci dund ñu bëgg a rafetoo ak ñoom bëgg cofeel gi doxul seen diggante dara bañ cee sikk waaye ab gëm-gëm bàyyeetu leen ca loolu yi ba tey nit ñi war nañ ko jël bind xool nu ñuy soppee melokaan yooyu ndax dafa yàq ab société di yàq diine di yàq àdduna di yàq nit ñi kon loolu mooy li ñu jot a dajale ci li ñuy jànge ci xisab si maam Ibrahim bala maa jeexal ma dugg ci xisab Luut ibnu Haran ndax Luut moom itam boo tuddee xisa Ibrahim fokk nga tuddaale ko ca pegg ba ngir mooy kii suñu borom saxal ni Luut dafa gëmoon Ibrahim ànd ak moom bu ko ñëpp wedde. Luut mooy kan? Luut ibnu Haran ibnu Taarix di doomi mbokkum Ibrahim muy doom la ci Seydina Ibrahim. waxoon nañ ca la wéy ni Ibrahim dafa gàddaaye woon ca madinatu dëkkub Harran. Harran ma nga ca càmmooñu réew ya nekk ci diggante dexuk Dijla ak Furaat foofee la toxoo woon ñëw Filistin ànd ak soxnaam Saara ak ñi ko jot a gëm te ña ko jot a gëm it Luut moom yi di doomi mbokkam moo ci jiitu woon. Ibrahim ànd ak Luut ñu demit Misra bañ demee ba Palestine ba defa gàddaay yi dem Misra ñoo àndoon ginnaaw bu fa xiif boobee tasaaroo ca Palestine. bañ demee ba mu woyof ba bekkoor boobu woyof lañ delluwaat jóge Misra ñibbisi ànd ak yor jur gu bari boo xam ne dañoo wax ni buuru Misra moo leen ko jox waaye bi ñu ñibbisee Palestine
sàmmukaay yi xat ba seen ñaari jur xaju ci, ay xuloo yu bari it daan am ci diggante ñii sàmmal Ibrahim ak ñii sàmmal Lóot. Ibrahim foofu la gise ni dafa bëgg a séddoo suuf si moom Lóot ngir juyo yooyu di am ci diggante sàmm yi mën a wàññi ko. moo tax mu wax Lóot ni ko mën ngaa tànn béréb bu la gënal ci ñaari béréb fu la gënal rek ci diggante sa fii ak fee nga féete fa. Lóot tànn Ordon fa la ñaari dëkk yi nekk muy Saddoom ak Amora. Lóot dem ca dëkk ba ñuy wax Saddoom nekk fa, waaye ñu doon waa dëkk boo xam ni dañoo doonoon ñu kàccoore, doonoon ñu yéefare, doonoon ñu ñaaw jikkoo, doonoon ñu ñaaw aw doxiin, ndax dañu daan def li wala fi tuddee àddu kalpe, mooy di kar nit ñi ci yoon yi, di nangu seeni alal, seeni penc yi ñu dafa jëf-jëf yu ñaaw yu bari, lu ñaaw lu ne rek sax loo yaakaar rek ni bokku ci ca la bokk. waaye noonu it ñu sos nag façon ñaawteef boo xam ne kenn jiituwu leen ci doomi aadama yi, mooy liwaat, te mooy góor wuy doyloo góor di sëy ak moom. loolu moo sabab suñ boroom yabal fa Lóot ci ak yonenteem ngir mu jubal leen ak wattandikuloo leen ñaawu jëf ji ñuy jëf. Lóot woo na nitam ñooñu ci ak gëm yàlla, ragal loo leen it mbugalum yàlla, soññi leen it ci bàyyi jëf ju ñaaw ji ñuy jëf, ñi leen it yonente laa bu jóge ci seen borom, suñ borom moo ma doyloo ci jotal ak yonenteem, wattandiku leen mbugalum yàlla te topp samay ndigal yi ma leen di woo jëme, te na ngeen xam ni soxlawuma ci yéen ab yool, lii ma leen di woo sàkkuwuma ci yéen daray àdduna, sama yool yàlla moo ko yore. te na ngeen xam ni yellu ci yéen ngeen di yàq seeni jikko, di def ay ñaawteef ci góor ñi, bàyyi lii leen seen borom daganalal muy seeni soxna. ni leen man de xawma yàqu gi ngeen yàqu ba tax ngeen def lii lu ko war a waral ci yéen. ni leen yéen di ñu jéggi dayu ngeen ci mooy gi ngeen di mooy yàlla, toggoo gi ngeen toggoo ñaawteef bii ak mooy yàlla gii de jéggi ngeen dayo lool. te ñaawte fi mooy li ñuy tudde al liwaat, te mooy góor guy sëy góor. waaye ñoom dafa mel ni dañoo tëx gumba lu la mu leen di wax dégguñu ci dara. lañ ko tontu daal mooy yedd gii nga nuy yedd daal boo ko bàyyiwut danañ la génnee suñu dëkk bii. Loo tontu leen ni leen man de lii ngeen di def ñaawlu naa ko te bañ naa ko. loolu yi la suñu borom di nettali ci aay yi kaddabat qawmu nuuhin al-mursaliin iz qaala lahum axuuhum luutun alaa tattaquun inni lakum rasuulun amiin fattaqu llaha wa atiicuun wa maa as'alukum alayhi min ajr in ajriya illaa alaa rabbil aalamiin ata'tuuna ad-dukraana min al-aalamiin wa tadharuuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qawmun aaduun qaaluu la in lam tantahi yaa luutu la takuunanna min almuxrajiin qaala inni li amalikum min alqaaliin. loolu yi ma doon leeral léegi ci wolof moom la sunu boroom wax ci aaya yooyu. waaye mu mel ni niti Lóot ci jaxasoo gu góor ñi daan jaxasoo ak góor muy ñaawteef bu ñaaw a ñaaw, waaye yemuñ ci boobu rek de am na yeneen ñaawteef yuñ ca boole yoo xam ne dañ ko daan fàggu. ndax dañ daan def lu ñaaw ci pénc yi, di àddu kalpe nit ñi, waaye tukki yi ñuy leen dogale nangu seeni alal. ñaawteef yooyu nag loolu boole yépp ñaawlu ko, moytandiku loo leen mbugalum yàlla, waaye rek ñu continuer ñoom ci seenu réer ba dañoo mujj sax ni Lóot bu fekkee lii ngay wax dëgg la, lii nga nuy xuppi ci ay mbugal andi ko. loolu mooy li alxuraan di wax ne wa Luutan iz qaala li qawmihi innakum la taatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamiin a innakum la taatuuna alrijaala
wa taqta'una as-sabil wa ta'tuna fi nadikum al-munkar fama kana jawaba qawmihi illa an qaalu tina bi adabillahi in kunta min as-sadiqin. biñ demee ba wax ko loolu nag Luut amul mel ni pexe waaye suñ borom moom ma nga ci ay pexeem. malaayika yi nag ñi ngi ci yoon wi jëm Sadom. xisa Ibrahim waxoon nañu ca ni malaayika yi dañoo wàcc ci Ibrahim jaar fa jëkk ñuy dem Sadom ca niti Luut yi ñëwit dañoo maas kaw ngir jëmmi ay xale yu góor lañ yore. ñëwee foofee lañ ko bégale ngóor su am xam-xam te mooy Isxaaq bokk nañ ci dañ ko xibaarit ni ko ñun dañ fee jaar ngir jëm ci niti Luut war leen a alagi. bi ñu ko waxee loolu Ibrahima dafa seenewu bi mu xamee ni malaayka yi dañoo jëm ca Sadom ngir alagi leen mu doon werante ak ñoom werante yi gudd werante Alxuraan tudd na ko waaye Saïd ibnu Jubayr ak Suddi ak Qataada ak Muhammad ibnu Ishaq wax nañ ni Ibrahima dafa daal di tàmbali di werante ak ñoom ngi leen waaw ndax yéen ab dëkk bu ca lu mat ñetti téeméeri jullit nekkee da ngeen ko alag ñu ne ko déedéet mun leen bu fekkee ab dëkk ñaar téeméeri nit nga fa di ay jullit ndax da ngeen ko alag ñu ne ko déedéet mun leen waaw ab dëkk bu fa ñeent fukki jullit nekkee ndax da ngeen ko alag ñu ne ko déedéet mun leen fukki jullit ak ñeent buñ nekkee ci ab dëkk ndax da ngeen ko alag ñu ne ko déedéet. Ibnu Ishaq wax na ni àgg nañ ci sax ni ko ndax benn jullit bu nekkee ci àgg na ci moom Ibrahima laaj leen ni leen ab jullit benn jullit képp bu nekkee ci ab dëkk ndax da ngeen ko alag ñu ne ko déedéet mun leen inna fiiha Luuta Luut ma nga fa waaye ñu ne ko ñoo gën a xam ña fa nekk xam nañ ne ma nga fa danañ ko génnee moo ko waa këram waaye lii nag bu ci sonn ndax dogal la bu jógee suñu borom ba noppi te dara mënu ko teem loolu Alxuraan di wax ni wala ma dahaba an Ibrahima ar-raw'u wa jaa'athu al-bushra yujaadiluna fi qawmi Luut inna Ibrahima la halimun awwaahum munib. malaayika yi wàcc ci Ibrahim mu di leen ganale bañ jógee ca Ibrahim ñu dem ca Luut léegi nag ñu ngi wàcc doon gani Luut kon malaayika yi noonu lañu bàyyee Ibrahim daldi jëm ca dëkkub Sadom wàcc ci Luut doon ay ganam waaye mu umpule leen nag xamut ñooy ñan waaye mu seenewu lool ci dëkk gi ñu dikk ndax dañoo doon ñu taaru doon ay xale yu góor yu taaru waaye rek mu daan tiit lool jalgati nitam ñooñi te xam na ni it moo leen war a aar loolu tax mu wax ci xelam ni tey day bis bu tar la ci man bis bu metti la. Abu Hamza as-Samali wax na ni dégg wax nañu ni màndarga mi doon dox diggante soxna Luut ak nit ña bu ay gan ñëwee day yebal ndaw ni leen toppatoo leen xorom loolu bu ko masal wax da leen di woo ci ñaawteef boobu yi pour ñu war ko def ci nit yi ci gani Luut yooyu. jigéen jooju kon moo xibaar nit ñi ni leen lu am na ay gan ñu fi ñëw daal di ñëw bu gaaw mooy li Alxuraan di wax li fa jaahu qawmuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluna sayyi'aat. Luut bi mu gisee nit ñooñi ñu dajaloo ci peggu këram mu xam li leen tax a jóg muy lu ñaaw képp mu daal di wax ak kilifa ya ni leen ñii de samay doom lañ bu ngeen bëggee ma may leen moo gën ngeen di def lu ñaaw di ci gan yi. baatu haula ay banaat yi am na ci boroom xam-xam ñu wax ni doomi jullit yépp la ci jublu ndax yonent ko ni mooy baayu aw xeetam kon xeet yépp la ca jublu waaye rek ñoom itam ñu ni ko yaa ko tey ni loolu tax noo jóg liñ bëgg xam nga ko Luut ni leen man de bëggoon naa nit ku amum xel nekk ci yéen ba xamal leen li ngeen nekk ni mu ñaawee ak ni mu dëppoo di ko ak xalaat bu rafet waaye biñ ko sonalee ba sonal ko ba mu àgg ci yemukaayu jaaxle Luut waxante ganam ñooñu nag ni leen dansé bu rëy de mi ngi nu wër fi mu toll nii te jaaxle naa ci
te bu fekkoon ni sax su ma àndee ak yéen danaa am kàttan gu ma mën a xeex ak ñoom du ma jaaxal ndax kon dinaa jànkonte ak ñoom bu ma amoon ak giir mbaa mbooloo mu may défendre sax de ba tey dinaa leen wooy ñu jàppale ma mu jaral ma xeex ak ñoom waaye nag dama amul ñenn ñu ma jàppale ñoo xam ni ñoom lay dimbandikoo ngir aar leen ba tax na day oma menn pexe ci jànkonte ak ñii ngir aar leen ci lu ñaaw liñ bëgg ci yéen la alquran di wax ni walamma jaat rusuluna luutan si'a bihim wa daaqa bihim daraa wa qaala hada yawmun asib wa jaahu xawmuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluna sayyi'at qaala ya qawmi haulaai banaati hunna atharu lakum fattaqu llaha wa la tuxsuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid qaalu laqad alimta ma lana fi banaatika min haqq wa innaka la ta'lamu ma nurid qaala law anna li bikum quwwa aw aawi ila ruknin shadid baatu aw aawi ila ruknin shadid jàng nañ ci xadis yu wér yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yal na yàlla yaram Luut ndax mi ngi wéeru woon ci ponk bu dëgër la wéeru woon muy yàlla mbugalum yàlla ci niti Luut mufassiroone yi wax nañu ni Luut bim aaree aar nit ñi tere leen tere dugg di jañante ak ñoom bunt bi dañ koo tëj muy jañante ak ñoom ba pexe amatul ñu koy sàkkoo ubbi di sàkkoo dugg ñoom itam mu waar leen ci ginnaaw bunt bi waaye dégguñu waaraate wa ba mu demee ba xat nag malaayka yi wax ak moom feeñu ko ni ko yaa Luutu inna rusulu rabbika lañ yasilu ilayk dañ ko leeralee ni ko ñun ñi ay ndawi sa borom lañ duñu agsi ci yow bul ci dara Jibril dafa daal di génn daal di fab mel laaf mi dam ko lëppalee ci seeni kanam ñu daal di gumba di làmbutu di tañaxu ci miir yi di delluwaat fañ jóge woon moom la alxuraan di wax ni wa laqad raawaduuhu an dayfihi fa tamasna ayunahum malaaka yi ni ko duñ mën a agsi ci yow duñ la lor duñ la gàcceel ci nun it ni ko yow yaa ak sa waa kër na ngeen fi jóge njël dem te génnee leen dëkk bii ndax ñun dañoo ñëw ngir alak si waa dëkk bi bu kenn gestu ci yéen nag bu ngeen déggee riiru mbugal mi bu kenn gestu te mooy walaa yaltafit minkum ahadun mooy danañ musal ñëpp waaye nag illa imra'atak ba mu des sa soxna si day moom comme daf laa war te bokkute yow gis-gis am to yow ci diine jàppale yéefar yi kooku moom du génn ànd ak yow ndax lii dal ñëpp dana ko dal te rendez-vous bi ñu am ak ñoom mooy suba te suba sureetul inna maw'idahum as-subh laysa as-subhu bi qarib suñ boroom bi mu wàccee mbugal mi mu dogaloon ci niti Luut dañoo jëllar bi dëkk ba la féete woon kaw féete suuf ñu taw ci seen kaw ay doj ci biir loolu ay doj yu dëgër yoo xam ni da doon xëpp ci seen kaw ci toftaloo mu doon mbugal mu bàyyi ko ci suñ borom jëm si ci ñoom dañuy wax ni Jibril dafa ñëw roof laaf mi ca ron dëkk ba yëkkati ko ba juróom-ñaari dëkk yépp nag la boole juróom-ñaari dëkk ak mbooloo ma ca nekk wax nañ ni matoon nañ ñeenti téeméeri nit am ñu ni mat nañ ñeenti junniy nit ak la fa nekk ci ay ndundat ay baahima ak la topp dëkk yi ci ay suuf yu ñuy baye ak ci béréb yooyu yépp daf ko yëkkati ba jot bañ jege asamaan ba malaayka yi di dégg sabuk séq yi di dégg bawu xaj yi mu jàllar bi ko mu ko jàllar bee ñu jiitu ñu tofal leen ay doj loolu mooy wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjiil mooy doj wu dëgër wu am doole béréb bi nga xam ni fii la leen mbugal ma jote woon moom la ñuy tuddee jamono bi ñu toll al bahr al mayit am nañu ko wooye buhayratu Luut ay xibaar dikk na ci at yi ni gis nañu ay jeexit yu bokk ci
jeexiti dëkki niti Loot yooyu. bind yi ñu war a jànge nag ci xisab Loot la ca jëkk mooy wattandikuloo nit ñi jëfi niti Loot. alxuraan ñaawteef boobu jox na ko itte lool, melal na it ñi koy jëf ci ay melokaan yu ñaaw yu bari yoo xam daf ko ŋàññ, ndax melal na leen ci jalgati bal antum xawmun aaduun, melal na leen ci ak réer bal antum xawmun tajhaluun, melal na leen ci ak ëppal na leen bal antum xawmun musrifuun. ànd ak nag melo yooyu yëpp nag teewul jamono bii nu toll bi nit wootee ak egg ca njobbaxtanul xam-xam, bi nit wootee ni àgg na ci njobbaxtanul civilisation, teewul ñuy dégg ci dëkki occidentaux yi ñuy jànkoonteeg ñaawteef bii ba àgg sax ci wutal ko ay loi daganal góor mën a denc góor, jigéen mën a dencante ak jigéen. mu doon lu kiimaane lu dëggal alxuraan mi melal ñi lànk ay njàngaleem weddi ko, mu melal leen ci ni in hum illa kal an'aami bal hum adallu sabilan. melal googu mu leen melal ni ñoo baaxima yi ñoo yem mbaa ñu yées baaxima yi, fi nit demee ba àgg ci jàpp ni àgg na ci yemukaayu xel, àgg na ci yemukaayu civilisation, ci la dëppaate ba yées baaxima yi. mooy loi yooyu ñu nga xam ni occidentaux yi ñoo ko génne, ñiy topp ci seen ginnaaw nag di def lu ñu rëdd ñu ne dëgg la, mel ni ay jaam yu leen di jaam, jàppee leen lu mel ni ay yàlla yoo xam ni la ñuy wax laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wa laa min xalfihi, topp ci seen ginnaaw ba jamono bii ñu toll nii loi yooyu mi ngi romandaat di ñëw. jullit yëpp war nañuy bàyyi xel ya cay topp. danañ ci jànge ni lor mi ngi lor a ngi ci wàllu société, waaye lor a ngi ci it ci wàllu wér-gi-yaramu doomu aadama. lori société bi mooy jigéen dootu amati góor gi du amati doom, ndax jigéen mooy am doom, góor du am doom. bu ñu demee ba jigéen mën a yem ci jigéen, góor mën a yem ci góor, loolu la muy tekki mooy bëgg a jeexal xeetu nit ci kaw suuf. waaye li muy lor ci wàllu wér-gu-yaram la ca gën a feeñ mooy dafay sabab défense yi suñ borom bindaale doomu aadama te mooy anticorps yi dafa leen di rey liwaat, te mooy jëf-jëfi niti Loot dafay rey anticorps yooyu ba dootuñu liggéeyati lañ waroon a liggéey. loolu mooy tawati sida ji tasaaroo ci àdduna bi, te gis nañ ni sida mi ngi ëpp ci béréb yi ñu gën a jëfandikoo jëf yu ñaaw jooju. loolu ba tey na ko nit ñi bàyyi xel ni bind la bu ñuy jàng ci xisab Loot. ñu jàng ci it mbugal mi suñ borom di mbugal ñi jëf jooji. alxuraan leeral na mbugal mu tar mi nga xam ni jotoon na ña doon jëfandikoo ñaawteef boobu, waaye wax gi it jubluwu ci dara lu dul bëgg a moytandikuloo nit ñi danger bi leen war a fekk ci bu ñu jëfee lu mel ni la ñoo doon def. Saddoom mooy dëkk bi nga xam ni ñaawteef boobu dafa tasaaroo woon. alxuraan leeral na la ko dal ci mbugal, ndax dañ koo jàllar bi la féete woon kaw féete suuf, ñu taw ay doj ci seen kaw. kon alxuraan mi ngi moytandikuloo mboolem xeet yi ci ñuy fàggu ñaawteef boobu yi. waxuma la fàggu gi waaye noppi ci ñu di ko def nga ne ca cell képp rek danger ngi ci biir, ndax bu xasee bay ñëw du bàyyi kenn, ndax mbugal ma bu xasee bay ñëw ñépp ca lañ, ba ca baahima ya ak ndundat ya sax lépp lañ jàllar bendoo, soxlaatuñ seen dara. te alxuraan kat bi mu demee ba tudd niti Loot ak la leen dal ba noppi da caa teg ni wa ma hiya min al-zaalimiina bi ba'iid.
te mooy loolu yi nag soriwut tooñkat yi jamono bu ne lu mel noonu mën na leen a dal. dama ragal ni jafe-jafe yi am ci àdduna bi mooy tremblement de terre yi di am ak ay tabax yu rëy ak sécurité bu toll ni boobu bi ñu doon wax ci Amérique amuñ lu may tabax ya fa gënoon a gudd ñu jekki-jekki ne daanu na te xamuñ la ko daaneel lañ ca ferewoon it ñu ferewaat lu ni toll ci lijjanti la ko daaneel. loolu damaa ragal ni bon yii di am ñëpp ni ci cell ñooña daganal ko ba noppi avancement scientifique bi ñu avancé ba ñëpp topp seen ginnaaw tax na xel dajut sax dem di leen jéem a waa ci naa leen yàlla nee na mbaa yonent bi nee na ndax loolu lépp dañ koo teg ci suuf gëm seen bopp ba def yàlla wujj jàpp nañ ni boo ba foofee Namroos àggoon mooy ba Ibrahima ne rabbi la si yuhyi wa yumiit ñoom daanaka àgg nañ ñoom itam ci di wax ne ana uhyi wa umiit waaye nag jullit bu ne rek may bàyyi xel ni yàlla li muy nettali ci ay xissa ci alxuraan lam ci jublu mooy nga xool xam ni nit ñu baax ña lañ amoon te lu baax may leen ko yoon woowee mi ngi fi saa boo ci jaaree lu baax loolu jomb la waaye ñu bon ñi muy leeral it nag nga xam ni lu bon loolu ñu daan def doonul lu dañ doonul lu jomb te ba fi ñu toll nii nit ku ca nekk loolee mën na laa bañ a sori. ñaareel ba it ñu war cee jàng ni yonente bu ne dafa am bu ko alxuraan di nettali day seet lu gën a ñaaw ci luñ daan def la société ba doon dund mu waxee foofa waaye du càgg yooyu képp ñuy ñaaw te fi jamono bi ñu toll nii kuy jàng xisasul ambiya yi ku ne dangaa war a bàyyi xel ni nit ñi am na yeneen ñaawteef yu ñu sos di ko dund alxuraan mën na ko bañ a tudd maa ab junj képp ci la koy tudd yooyu yëpp nag yu bon la yoo xam ni buñ koy dund la fekkoon ñooñee ca la ñu daan def mën na leen cay fekk jamono bi ñu toll gerte tasaaroo na lool ci àdduna bi kuñ teg ci place ku ne yaa ngay seet ku la neexal yaa ngay seet noo lekkee alal nit ñi naka noonu ñi nga xam ni borom yi doole lañ ñu ngi takkatoo daanaka di jaar ci kaw ñi néew doole di jàll gouvernement yi di tege ay loi yu diis yoo xam ni daanaka dañuy mel ni kuy dund ci kaw nit ñi lu mel ni ñu dénk la ab poste ci misaal nga xool poste bi di bëgg a daan te ñu ëpp ca ñay liggéey ci biir gouvernement boobu wax ni ñooy saytu nit ñi lañ war a fay ci ay droit duñ ko fay ñu fab nag tegandaa yooyu jamono bu ne di ko teg nit ñi muy gën a diis ci baadoole yi te duñu xam fenn fu ñu koy lijjantee duñu xam fenn fu ñuy wéeru nañ xam ni sunu borom mi ngi gis yépp te bu mbugal mi xasee ba ñëw du bàyyi kenn loolu jamono bu ne nañ koy bàyyi xel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci tegandaay yi ñu war a teg kuy jëfi niti luut mooy man wajadtumuuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulu lfaaila wal mafuula bihi loolu ahmad ak asaabu sunan yëpp ñoo ko nettali ne ko borom xam-xam yi dégg nag ngirum imam Shafii yi ak ahmad ñoom gis nañ ni kii jëf-jëfi niti luut dañ ko war a jam moo xam sangewu na wala sangewu wut imam Abu Hanifa moom gis na ni kii jëf-jëfi niti luut dañ ko war a yéegal ba ci kaw doj bu kawe ñu sànni ko ba noppi fab ay doj xalabaat ko niñ ko defe woon ci niti luut ndax li suñu borom wax ni wa ma hiya min az-zaalimiina bi ba'iid danañ ci jàng ba tey défendre gan xisab luut danañ ci déggee danañ ci jànge bindub ni gan dañ ko war a teral dañ ko war a aar dañ ko war a défendre ci lépp lu war a jëm ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku taral la mbirum gan ba wax na ci ab xadis bu wér ni képp ku gëm yàlla gëm bés penc nay teral gan kon teral gan ak aar ko teral gan jàng nañ ko ci xisab Ibrahim aar ko it ak teral ko jàng nañ ko ci xisab Luut boobu di taxawal foofu yi ders bi te xam ne it ni li ñu ci jànge jamono bu ne nit mën nañ cee jànge lu ko ëpp waaye dañuy nettali xissa yi ci ni ko borom xam-xam yi waxe ngir bëgg nit ñi amul jotu dem ci téere di ko liir ñu mën koo déglu ngir mën koo jariñu mën cee am ay xalaat di ñaan yàlla mu defal mu